bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy jawharu nafis nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def tibbi ko ci Laxdari yu woy ko ñu toll nag fi nga xamee ne fi lay bëgg a waxee nag fay ku amee boru julli nan nga ko war a faye sumal qadaau fi ljamii yantami li baadi zil awqaati inda alxakami xindal xakami daama da ko maas ci suuf xindal xakami wan mi azima danbi lil muaxiri xata tafuutuhu bila uzrin duri wax na dëgg mu ne sumal qadaaw topp fay nag fil jami ci mboolem waxtu yooyu yentami dana askanoo li baadi zil awqaati ñeel ginnaaw yi li waxtu xindal xakami fa aji àtte ja nee na fay nag buñ ko waxee rek mooy bu waxtu yi paase fekk wax naa ko léegi ci darsi biñ jàll su jant xasee fenk rek léegi léppi suba jeex na fay rek ngay mën a wax jant itam bu soo rek léppi tisbaar ak léppi takkusaan jeex na fay rek ngay mën a wax fajar itam bu jotee rek léppi timis ak léppi gee jeex na fay rek ngay mën a wax mu ne wan bi na nga askanale xadima dan bi aji màggi bàkkaar lil mu àqiri ñeel yi aji yeex xatta tafuqtahu ba mu faat ko moom waxtu julli wa bila uzrin ci ludul ngànt duri lool xameef na ko ne ki nga xam ne sàggan na ba waxtu julli jàll ba raw ko te julliwul ca muxtaar ma ñi ngi koy askanale bàkkaar bu rëy su fekkee ngànt waralu ko rawante naa nag ka nga xam ne moom càgganteem daa egg ci sax léppi waxtu waa ko raw te ngànt waralu ko wan mi na nga askanale adima dan bi aji màggi bàkkaar lil mu wax xiriñeel aji yeex xatta tafutuhu ba mu faat ko moom waxtu wa bila uzrin ci ludul ngànt duri lool xameef na ko bari na ci ñoo xam ne nag bu julli jotee daanaka duñ ko yëgal seen yaram daanaka julli ca muxtaar ma ak ñàkk julli ca muxtaar ma daanaka moo yem ci ñoom te bu ñu amoon seen yitte yaa dina al wala benn rendez-vous bu ñu leen jox rek duñ ko bëgg a fausé da leen di jaral lu ne waaye yàlla moom ku màgge ne moom jox la rendez-vous bu toll noonu nga war cee gisee ak moom nga sàggan ba waxtu way jàll te gisewu ak moom ëpp naa def ci àddina xam nañ bu fekkoon ne njiitul réew daf laa bëgg a gis dong nga xam ne sax li ci ëpp yow yaa koy bëgg a gis te boo ko bëggee gis danga ko taaxeer lu yàgg ñu jox la rendez-vous lu yàgg te da ngay njëkk a toog sax lu yàgg door a am rendez-vous te boo ko amee it rendez-vous ba du jege léeg-léeg ñu la bis sàngam te boo eggee bëgg koo gis itam yow yaay alawtiku yaa koy safoo gis lool bëgg lool tam yàggug jataay ba te àdduna rekk la yàlla nag mu baax mu màgg mu kawe mu tedd mi nag ëpp solo lépp ëpp njariñ lépp may la ci boppam bis bu set nga mën a taxaw juróomi yoon am audience ak moom nga xam ne boo taxawee kàbbar julli dara rek doxatul sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala mu di la dégg di la taataan ngir nga jéggalu mu jéggal la ngir nga ñaan mu may la ngir nga toroxlu mu yëkkati la ngir nga tudd ko mu fàttaliku la lu toll noonu nga am ko ba noppi sàggane ko ba waxtu wa jàll te sax doo ko yëgal sa yaram moo tax mu ne bàkkaar ba gën a rëy soo yeboo rek dëkkali ko ci ki nga xam ne sàggan na ba waxtu julli jàll te julliwu ko wa baada subhin ginnaaw jullik suba li tuluu shamsi ba ci fenku jant kuriha sibeef na ca naflu naafile laa waxuma nag qadaaul mansi yi fay lu ñu fàtte woon nee na fa ñu jullee suba ba pare la fa tàmbalee ba jant bi génn dañ fay sipp fi naafile daanne ba mu des nag koo xam ne moom dafay amoon boru julli war koo fay boru julli moom terewuñ ko ci wenn waxtu woo ko fàttalikoo rek daal di koy mën a fay waaye su fekkee naafile la nag moom waxtu wi ñu sëlmalee suba daal la fa tàmbalee ba jant bi génn sipp nañ ko fi naafile te buñ nee ba toll ci catal jant bi génn sax day romb sipp day daal di nekk lu araam ba keroog lépp jant bi génn boo demee ba gis lépp jant bi nag ba lépp jant bi génn nag mu delluwaat ci ak sipp
mu delluwaat ci ñu sipp naafile ba keroog jant bi yëkkatiku lu toll ne 3 mètre wala nga ne ab xeej su ko defee waxtu woon nag ku bëgg a naafile rek daal di koy man noonu ñu ci sibe naafile itam ñenn ñi ne lañ ciy sibe sujjóotul Qur'an wala lu mel ni julli am néew ci waxtu yooyu waaye bu dee sujjóotul Qur'an bi li fi muxtaarum suba jeexul may nañ la nga def ko bu dee jullee néew gi itam dañ naan li fi muxtaarum suba jeexul itam dañ la ko may wa baada asrin ginnaaw tàkkusaan itam sib nañ fa naafile li salaatil maxribi ba ci jullik timis ginnaaw tàkkusaan moom itam la fa tàmbalee ba jant so dañuy sib ko fa naafile moo tax naafile yi nga daan def ginnaaw tisbaar sax gis nga ginnaaw tàkkusaan doo ko def da nga daal di sëlmal daal di génn nañu fa sibe ku fa naafile itam noonu lañ ko sibe itam ci ku fa sujjóotul Qur'an wala jullee am néew waaye moom it li ma waxoon rek su muxtaar ma jeexagul danañ la ko may su fekkee muxtaarum tàkkusaan jeexagul soo doon jàng alquran ba toll ci sujjóot danga ko man su fekkoon ne am néew it dañ ko mën a jullee waaye lu romb loola rek dañuy sim nga def ko ba keroog jant bi so te itam bu eggee ci jant bi di dugg nga xam ne catal jant bi tàmbali naa dugg itam day egg ci araam dañ naan araam na nga naafile ba keroog lépp jant bi dugg kon loolu tam mat naa bàyyi xel wa baada fajrin ak ginnaaw fajar inda kulli arabin fas képp kuy aji xellu ginnaaw fajar mooy buñ noddee nodd gu mujj googu ñuy boole asalaatu xayru mina nawmi buñ ci eggee moom it dañ naan sib nañ naafile moo tax nodd gu mujj buñ ko xasee nodd rek sib nañ naafile moo tax ñaar rakaa yi fajar rek nga fay mën a def ñaar rakaa yi fajar rek nga fay mën a def te ñaar rakkay fajar yi boo ko defee jullik suba rek ciy topp te jullik suba it moom it fañ ko sëlmale rek lañ tàmbaliwaat di sipp naafile ba ba jant bi génn moo tax rakaatal fajri moom rek ngay mën a def ci ginnaaw bañ xasee nodd gu mujj moo tax ñu naan su fekkoon ne ñaar rakaa yi ngay nuyoo jàkka ji defagoo ko woon te bi ngay ñëw di dugg ci jàkka ji fekk nañu nodd gu mujj ba pare dañ naan la kon tahiyatul masjid foofu doo ko mën a def ñaar rakaa ay fajar yi nga xam ne defagoo ko moom rek ngay mën a def ci biir julli gi ngay julli ñaar raakaay fajar yi nag mën nga ci yéene waale tahiyatul masjid su ko defee am tiyaaba ji mu mel ne def nga ko maanaam daal li ma bëgg a wax mooy su fekkoon ne da nga toog sa kër bañ nodd fajar nodd gu mujj googu di wane ne waxtu wi jot na nga door a ñëw dugg ci jàkka ji doo mën a def li ñuy wax tahiyatul masjid ndax dañ laa wax ne la bu fajar xasee jot dañuy sippu naafile te tahiyatul masjid naafile rek la kon ñaar rakaa ay fajar yooyu ngay faral di jiital njëkk ngay julli suba ñaar rakaa yooyu rek ngay mën a def waaye ci kaw nag julli gi ngay julli ñaar rakaa yooyu dañ ci mën a yéene waale ñaar rakaa yi nuyu jàkk muy tahiyatul masjid am na it loo xam ne maye nañ ko moom la naan laakin na waaye nag zal wird laakin na zal wird jawaasuhu yura lahu iza galaba aynayhi lkara mooy laakin waaye nag zal wird boroom werd jawaasuhu ak daganalam yura def na ko gis lahu ñel ko ci kaw iza galaba ndem notoon na aynayhi ñaari bëtam alkara nga ment sal werd bu ko waxee moom mooy kan boroom werd mooy koo xam ne daa am werd wum daan def yàlla dogal mu am ngànt nelaw yu xaw a diis mu yeex a yeewu ba bi muy yeewu ñuy nodd gu mujj googu wala ñu koy bëgg a nodd te fekk moom am na werd wum daan def te werd wa ay rakaa la woon foofu daanaka faaw nga taxaw fi leeral jëmmi werd ba noppi door a mën a leeral ndax werd ci boppam buñ ko waxee rek mooy loo xam ne nit kee koy def ginnaaw bu farata yi jàllee di ko góorgóorloo digganteem ak boroomam ngir rattaxal digganteem ak boroomam werd nag mën naa nekk lu ñu werd ci kurus di tudd yàlla loolu werd la tudd waaye mën naa nekk tam jukkib alquran bu muy jàng loolu tam werd la tudd mën naa nekk tam dogub xasida bu muy jàng wala salaatu ala nabi bu muy def loolu ba tey werd la tudd dafa mën a nekk tam ay rakaa mën naa nekk limub raka yu muy naafile su boobaa itam loolu werd la tudd su ko defee baatu werd nga xam ne kon daa làmboo yooyu yëpp mooy loo xam ne rek lu nosu la am nu mu toll am waxtu woo koy def di ko def itam ngir yàlla ngir jibloo rataxal sa digganteeg sa boroom loolu lañ tudde werd
mën naa nekk jukki alquran booy jàng mën naa nekk tur yàlla booy werd mën naa nekk limub ay rakaa yooyu julli dafa bëgg wax nag ne koo xam ne daa amoon werd woo xam ne ay rakaa la yu mu baaxoo julli te daan ko def bu yeewoo fekk da daan teel a yeewu waxtu woowu daal di koy def yàlla dogal nag mu yéex a yeewu mën naa nekk sax rakka yoo xam ne da ko daan def laataa muy tëdd mën naa nekk rakka yoo xam ne da ko daan def bu teelee yeewu ci noddu gu njëkk su fekkee da ko daan def laataa muy tëdd itam yàlla daa dogal ngëmmint jàpp ko mu nelaw sarale ba waxtu woowu mu door a yeewu wala nga xam ne da ko daan def bu masaan yeewu ci noddu gu njëkk yàlla dogal mu yéex a yeewu ba waxtu woowu nga xam ne bi mu yeewoo daanaka ñi ngi bëgg a noddu gu mujj nga xam ne lim bam daan def ci ay rakaa bu ko bëggee def balaa lim bee mat danañ noddu gu mujj nga xam ne danañ dem ba noddu gu mujj mu door a mën a mottale lim bam daan def ci ay rakaa kooku ci misaal kon bu yeewoo nekk ci naafile yam daan def mel na da daan naafile ñeent fukki rakaa mu tàmbali ko bañ noddu gu mujj te jeexut du tee nee nañ donte noddu gu mujj dana mën a eggale lim ba ko des ci ay rakaa digganteem ak ñuy taxawal jullik suba kon loolu moo tax mu naan lakin zal wird jawaasuhu yura lahu iza ghalaba aynayhi alkara kon dafa fekk werd bi doon ay rakaa mu bëgg koo xaj-xajal ci diggante boobu la temps ñuy julli suba neen loolu danañ ko may ndax dañuy bañ werd bi raw ko ndax werd mooy loo xam ne danga koy saxal gi mu ko baaxoo saxal nag lañ bañ mu raw ko moo tax ñu may ko loolu su ko defee wan naflu naafile itam in jalasa ndeem toog na fawqal minbari ci kaw minbar ba imaamu jumaatin ilimaani ajjuma ji nee na loolu kurhun ak sibel la duri ko xameef na ko faqat dong day bëgg a wane rek ne imaam yi ajjuma soo xasee yéeg ci minbar bi di xutuba jamono boobu sip nañ ko fay taxaw di julli di naafile imaam saa buñ noddee nodd gu mujj rek day daal di yéeg ci minbar bi te minbar bi buy yéeg rek imaam sax ak yéegam mooy jiitu imaam bu egsee rek moom day daal di yéeg ci minbar bi su yéegee ci minbar bi ba toog rek léegi kii nodd gu mujj day daal di yëkkati ak noddam ñaari ajjuma saa boo déggee ñu yëkkati nodd gu mujj rek booba imaam egsi na ba yéeg ci minbaram su ko defee nodd gu mujj googu bu daanoo nag imaam dafay daal di jóg tàmbali li nga xam ne mooy xutuba bi muy def jamono boobu imaam jóge taxaw ba tàmbali di xutuba nag nee na sip nañ léegi ku fi naafile diggante boobu ku dikk dañoo bëgg nga toog rek imaam xutuba bu noppee ñu julli tisbaar suñ jullee ba pare boo ñibbee sa kër xañ na loo bëgg a def ci naafile danga ko def dafa am loo xam ne boo ko bëggee day laaj nga teel a ñëw ndax waxtu yu moom xam nga ko te duñ la nekk kon am na loo xam ne boo ko soxlaa yow ci sa bopp yow la laaj nga def yitte ci teel a ñëw am na loolu ku ko bëgg day laaj nga teel a def yitte ci ñëw teewul nag ngant day am waaye mu lay wax ne daal imaam saa boo xasee yéeg ci minbaram di xutuba waxtu woowu sip nañ koy naafile ci mazhabu Malik daal dañoo bëgg ku ñëw toogal rek moo tax mu ne wan naflu naafile in jalasa ndeem toog na fawqal minbari ca kaw minbar ba imaamu jumaatin ilimaani ajjuma kooku daal du kurhun sibel la durigo xameef na ko faqat dong sip nañ nga ñëw di naafile dañoo bëgg rek nga toog wa manaahu tere nañ ko itam moom naafile googu baada jumaatin ci ginnaaw ajjuma ja isaa lam yaxruji ndéem génnul al imaamu imaam masjidan jàkk xusaa nanga ko jàpp wala nga ne xusaa jàppeef na ko nee na naafile googu itam noonu ñu ko teree biñ xasee tàmbali xutba noonu lañ ko sibe itam buñ jullee ba sëlmal julli àjjuma itam dañoo bëgg fa imaam sëlmale rek bu fa kenn jekk di naafile ku bëgg naafile génnal boo demee ba sa kër rek nga naafile la nga daan def ginnaaw tisbaar mooy wana moo mën a aw tere nañ ko moom naafile ba'da jumaxatin ci ginnaaw jullik jumaaga ci kaw nag isa lam yaxruju ndéem génnul al imaamu imaam masjidan jàkk xusaa jàppeef na ko foofu it kon dalaa bëgg wax ne rek su fekkee imaam bi moom xas na génn ba dem nga xam ne yow bi ñu jullee àjjuma ba pare yow génnoo danga faa toog kon moom imaam bu xasee génn ba dem ba ñibbi rek boo bëggee naafile mën ngaa jóg nga naafile wala sax nga xam ne imaam génnul waaye nag toog nga fa lu yàgg-yàgg yoo loo xam ne imaam xañ na jeneen yittee ko fi bàyyi waaye bu doon génn na ba dem bu yàgg kon it su boobaa da nga mën a jóg naafile
wala nga xam ne yow ci sa bopp yow yaa génnoon bin sëlmalee génn nga jumaa ji ba dem ginnaaw bi nga delsiwaat soo delsiwaatee boo bëggee naafile mën ngaa naafile kon da nga gis ne foofu liñ ciy bañ rek mooy imaam sëlmal xaar rek nga taxawaat fa saasa di kàbbar di julli loolu la ñuy bañ dañuy ragal ne nit mën naa dikk sax gis la jàpp ne yow da ngay julliwaat tisbaar ngir ñàkk a doyloo jullik imaam moo tax duñ bëgg imaam daal di sëlmal rek nga taxawaat di naafile dañu bëgg nga dem ba sa kër rek looloo tax itam ñuy bañ jàkk ñu fay def ñaari imaam ba imaam yi ratib ji xasee julli rek mbooloo mu mën a ñëw ci jàkka ji itam dañuy ber seenu julli waaye duñ fa mën a defaat julli mbooloo bu ko defee kon buntu boobu foofa la yam ñu jàll ci nag ci sarti julli faslun fii suruti salaati ci sarti julli mooy sart yi nga xam ne mooy tax julli daal di war nga xam ne daf lay daal di war boo ko deful rek daal ci am daan qad intahal kalaamu fil awqaati fal aana nansarifu lissalaati amma salaatu fa tahaaratu alxadath shurutuha summa tahaaratu alxabath wax na dëgg fasul ne na bunt la fi shuruti salaati ci sarti julli mu ne qad intaha jeex na alkalaamu wax ji fil awqaati ci waxtu yi ne jàngale gi ma doon jàngale waxtu yi mat na léegi nag fal aana léegi nan sarifu dañuy wëlbatiku rek li salaati jëm ci julli nag muy jàngale nag léegi julli ci boppam mu jiital nag lan mooy sarti julli lan mooy tax julli war la amma salaatu daal julli nag ay sartam shurutuha ay sartam nee na fa tahaaratul xadas la ci jiitu mooy tahaaratul xadas mooy laabug toj mooy koo xam ne am njàppam daa toj mu war a yeesalaat njàppam benn ci toj njàpp gaar na ko ba amatul njàpp mu war a yeesalaat njàppam suma tahaaratul xabas toppatam laabug xabas nag mooy sobe taq ci sa jëmm baa ci say yére baa ci béréb bi nga war a jullee nga war koo raxas tàqalikook moom loolu mooy xabas ñaar yooyu sart la ci julli faaw nga amee tahaara ci xadas ak xabas na nga doon ko amee njàpp te it na nga doon koo xam ne sobe taqul ci sa yére taqul ci sa yaram taqul ci béréb bi ngay jullee saa bu ñu waxee yére nag day yóbbaale lépp lu aju ci yow rek daa war a laab montre bi nga takk ak lonet yi nga takk ak mbaxana mi nga sol ak musuwaar bi nga yor ak musuwaar nag na nga xam ne ñandaxit moom du sobe maanaam ay baqata du sobe kon na bañ a taq leneen moo tax may wax nee na mboolem li nga xam ne dafa aju ci yow rek ci yére lañ ko considéré dañ ko limaale ci yére daa war a laab loolu mooy tahaaratul xabas looloo tax mu naan fi saw bi ci yére ya wal badani ak yaram ba wal makaani ak béréb ba loolu daa war a laab loolu ci sartu julli ci la bokk na ci sartu julli wa sutural xawrati sutural awra bil kitmaani ànd ak nëbbu ga mooy sutural awra la nga xam ne nag mënu koo ñàkk sàng ngir nga mën a julli moom mooy li tàmbalee ci sab jumbux ba ci say bëti woom moom mënta ñàkk sàngu kon da ngay gis ne xale bu góor bu soloon pantalon su ko wogee ba ci jumbo xam rek bu jullee baax na bu doon ko sol caay itam bu ko wogee moom it ba ci jumbo xam rek bu jullee baax na waaye nag taxul rek ñu taamu loolu dañu bëgg nga sol lu jot waaye dalay wan ne loolu mooy li nga xam ne moom du mën a ñàkk nga sàng ko ngir nga mën a julli wa suturul awrati mooy sutural awra bil kitmaani ànd ak nëbb ga wastaqbalil xiblati nee na ak nga jiblu xibla ci sart julli la bokk mooy jiblu xibla ñun nag fii jiblu penku rek la ñuy wax waaye xibla bi lañ yittewoo dafa tolloo xibla bi dañoo féete penku moo tax ñuy jiblu penku waaye kaaba gi la ñuy dàkk fa wallu wujuhakum shatral masjidil haram fu waaye nekk ci àdduna rek day dàkk fi kaaba gi féete mu di fa jëm loolu mooy jiblu xibla ñun nag dañoo féete penku moo tax ñuy jiblu penku boo demoon ba màkk mën ngaa gis ñuy julli jëm sow ndax su boobaa kaaba gi da leen di féete sow te kaaba gi rek la ñuy dàkk kon jiblu xibla ci sart julli ci la bokk watrukil kalaam nga bàyyi jëpp waxtam ju bokkul ci julli gi wa kulla fi'lin ak jëpp jëf ju bokkul ci julli gi li munaajaati salaam ngir diyaale gi ngay diyaale ak sa boroom mu yàlla mi nga xam ne bokk na ci ay turam ñu koy wax salaamu nee na jëpp wax ju bokkul ci julli gi da nga koy bàyyi ci sart julli ci la bokk moo tax julli boo waxee lu bokkul ci julli ga te tey ko dañuy wax ne julli ga yàqu na soo ko tëyut war a sujjóot ba'da salaam wa kulla fi'lin ak jëpp jëf ju bokkul ci julli ji dem soo ko defee lu bare bu baree yàq julli gi su bariwul nag mën na koo bañ a yàq
man ngaa taxaw ci sàppe su nekk ci ginnaaw daal di dox jàll ci sàppe sa nekk ca kanam te du tax su julli yàqu ndax mooyoo xibla waaye jëf ji bu bari woon te bokkul ci julli rek daal di yàqu julli bari ga nuñ koy xamee nag am nañu ne mooy nga dem bam tax laa juum ba xamatoo looy def bam nar laa indil ak jaawaloo su boobaa dañ naan yàq na julli ga ndax nee na yooyu yëpp waroo ko def ndax dangaa nekk ci diyaaleeg sa borom li mun naa jaati salaam kon xam naa buñ del siwaatee rek incha allahu taala